saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV am waj usal ma bada min nahibul khayya am atraqat li yasa unsubu ardana in kana wajhuki ya salma bada basiqa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di nuyu mbooleem ku fi teew ak ñi nga xam ne amoon yéenay teew te teewul di ñaanal Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom kàttanal ko ba li mun naa liggéeyal maama mu àggale ko ànd ko mbokk taalibe yëpp naka noonu lañ koy ñaanale sunu buntu kër Serigne Darou Assane muy Serigne Abdoul Qadir di ko ñaanal suñu borom woyofal yan bi ba li mun naa liggéeyal maama mu àggale mbokk yi daayira jamaatu ahibaay Cheikh Assane section bu Touba di amal sargal Serigne Darou Assane ngir waajale ko màggalu Serigne Darou Assane édition 2025 tuddee ko Baye Mbaye Diop dara jaale ko jamaatul xayri bu kër Serigne Cheikh Mariam ñu amoon yéene waxtaanee fi ñeenti tomb bu njëkk bi mooy éducation culture ki ñu koy defal mooy Serigne Cheikh Seck al Maraqib ñaareel bi tomb kàddu kër Baye Mbaye Diop lay doon ki ñu koy defal mooy Serigne Khadim Diop ñettal bi tomb kàddu jamaatul xayri la xam naa ki ñu koy defal dafa accès bu accès rek incha allahu taala ñeenteel bi tomb kàddu jamaatu ahibaay Cheikh Assane ki ñu koy defal mooy Serigne Abdou Ndiaye wilaya kon balaa loolu dañu jox Serigne Mor Ndiaye mu ibbil Serigne Cheikh Seck Maraqib kon Serigne Mor ñu ngi lay jébbal kàddu bi. basmala wa ba'da al-basmala hamdala wa ba'da al-hamdala awghala allahumma la za'la ila ma ja'altahu za'la wa anta taj'alu al-'azana idha shi'ta za'la wa kun mu'izan lana min zarri zi 'adadin ma sharri min wa sharri al-'ayni yalla wa zarri si'ri wa sarri al-khalqi inzi'im wa mahjinni'im wa sawati as-summi yalla wa bil kalami bil ijara ihdi muridin yatlubu al-inara. Assalamu alaykum waa kër Serigne Darou Assane ñu ngi leen di baloo di leen baal ak di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir borom bi kattanal ko te wéral ko di ko ñaanal Cheikh Abdoul Khadir mboolem nga toog ci daay Serigne Assane mutu leen aw fàttali seen barke waaye daw li yàlla wàccee yërmande seen kaw di siyaar waa jotaay bi yëpp ci bis bu màgg bii nga xam ne seen mbir bu Darou Ndiaye moo koy amal ànd ko comité directeur ñu jagleel ko Baye Mbaye Diop yàlla na yàlla wàccee yërmandeem ci kaw te njaboot gi saraxam yàgg seen loxo barakat Cheikh Assane ñu ànd ak Serigne Cheikh Seck Maraqib bokk ci commission culture bi ñuy waxtaane tey benn tomb boo xam ne tomb la boo xam ne xëy na ndaw ñi mujj ñëw ci jamono ñi ngi dégg tur wi wala xamuñu ko niñ ko war a xamee loolu lañu tuddee tarbiya nag bu ñu ko waxee ci ñi nekkoon ci daara yi dana koy xam am ñu koy dàkkantele sax te doo ngay laxasaay waaye lu ñu mën a doon daal adab ba dañuy jàpp ne mooy marale nit ki ak boroomam ci dégg-dégg boobu moom lañ ci am mooy sëriñ boo xam ne làq na ngërëmal yàlla taal bi wut a ñàkk yàlla ñëw di wut ci moom yàlla am ci ñoom ñoo xam ne jàng xëy na wees na ci ñoom ñuy liggéeyal sëriñ booba seenu ñàkk di rot mu maral leen ak borom bi subhanahu wa taala wala tarbiyatu ruux nga xam ne nit ki la ñu koy sant ak ki ko sant mu di ko def loolu day tax ruux gi di mën a gën a yegg ci borom subhanahu wa taala lu ci mën di xam rek ñu xam ne baat bi moom miin nañ ko ci lool ci yoonu murit kon ngir njëkkante ak waxtu wi ñu bàyyee Serigne Cheikh Seck Maraqib mu ñëw ci tomb booba ñu bàyyi ko xel te bokk ci ñi nga xam ne ñoom la alquran di wax ne
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن. بسم الله تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم بهذه التحية الإسلامية التي ملؤها السلام والرحمة والبركة، داعين الله سبحانه وتعالى أن يعم هذه الثلاثة جميع أنحاء العالم بحرمة شيخنا أحمد الخديم رضي الله عنه ونفعنا بركته آمين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi fi teew yépp, njabootu ko Sëriñ Daaru Xasan radiyallahu anhu ak soppe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di ñaanal jullit ñépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yàlla aar leen te sàmm leen, nangul leen te nangul ñu, jéggal leen te jéggal te yërmal ñu suñu way dawlu yi, te yàggal fi suñu xalifa Cheikh Abdul Xaadir ak mbooleem mbokk yëpp. mu mel ne mbokk yi ni ko sëriñ bi waxe léegi ci tomb bi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttalente ak yéen, xëy na ab tomb la boo xam ne wax nañ ko, ñu miin ko lool ci biir yoonu murit, waaye baat bi nekk baat boo xam ne it miin nañ ko ci biir yoon wi, waaye baat bi baatub arab la. baat bi nag bu ñu ko yóbboo ci borom xam-xam yi dañuy wax ne firim dëgg-dëgg ci baatu wolof moom la ñu indee defar, baatub defar. bu dee baatub yar day am beneen wàccuwaay, waaye ci bi gën a jege ci wolof daal mooy dañ naan ku ñu defar, loolu mooy ak tarbiya. borom xam-xam yi nag wax nañ ci lu bari, waaye ñu bëgg koo commencé ca kaw rek, ki njëkk yar wala ki njëkk defar nit, kooku mën nañoo wax ne mooy borom bi subhanahu wa taala. te kaw ngay commencé, moom moo defar ay nit muy ay yeneentu yónni leen. ba mu leen yónnee nag ñoom it la leen fi indi woon mooy defar nit, mooy tarbiya ko. nañ xam ne saa yu ma waxee baatu defar rek baatu tarbiya laa ci nam, ndax loolu mooy baat bi ci wolof bi mu gën a jege nag laa wax, ndax daa bari ay maanaa. ñu ne doomu aadama moom nga xam ne daa ñëw ci kaw suuf munte ñàkk nag ñu defar ko. kon koo xam ne daa bëgg a dàq baatu boobu nag nga xam ne kon jaaxle na lool, wala kon xamut lu ko tax a jóg dëgg-dëgg ki ko bëgg a dàq. ndax faaw ne kon dana wax ne kon yonent yi alayhimu salaam kat ñoom ñoo ñëwoon ci kaw suuf di tarbiya, te ñooñu ñi dañ leen a defar. kan moo leen defar? mooy borom bi subhanahu wa taala. defar googu nag dafa am ay pàcc, ay xaaj yu bari. bu ñu dikkee ci suñu jàngalekat bu mag bi dana gën a leer ci kàddu ni yàlla am baa xam. mu mel ne doomu aadama nag bi mu ñëwee ci kaw suuf dafa aajowoo ñu jaarale ko foofu. xam nga ba baat bi dafay ñëw am ñoo xam ne bu ñëw mooy ñu yar ko, ñu defar ko rek mooy ñu yar ko. nga xam ne ab tarbiyatu ruux yi sëñ bi wax na ko léegi mooy nit ki mën a tarbiya boppam, maanaam ruuxam ñu tarbiya ko, defar ko ba nga xam ne bu waxee nga xam ne nit wax na, bu doxee nga xam ne nit dox na, bu jëfee nga xam ne nit jëf na. ndax dañuy wax ne foofu nag la doomu aadama wuute ak mala. su dee mala moom loolu kenn du ko tuddee niñ koy indee ci olof, maanaam ci nit dañ koy yóbbu ci ne yafal. bu dee beneen ba nga ne tàggat nga xam ne kon mala bi sax dafay aajowoo bala nga ko mën a jariñoo dëgg-dëgg da nga koo tàggat, maanaam tàggat ko ba li nga bëgg mu def ko mu defal la ko, te xëy na du mel neneen. loolu nag bala nga koo xam rek nga xool bu tàggat ak
tàggatut nga dugal leen ci biir mbooloo bëgg leen a jëfandikoo day gis ne biñ tàggatut day indi ay jafe-jafe yu bare mën naa am sax mu indil borom coow wala ki mu àndal noonu nag la nit ñi di demee kon fu ñu defarul léegi léeg-léeg lu bëri li yàqu léegi li ñu dégg ak yu metti yi nga xam ne léeg-léeg dama dal wala nit di wax mu wax ñëpp daal seen jimi ca baat ba fekk ne kooku mën naa am dañ koo defarul ñu ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba ko yàlla di yónni ci Firawna sax gisoo la mu ko wax wa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha maanaam nit bu safaanoo yi waroo ñëw di wax ak moom wax ju dëgër ndax sëñ bi daan ko wax ne ku waxee dënn ñu doon loola dënn moom maanaam kon ay wax sax dañ koy yàq waaye it place danañ ko màggal danañ defar nit ba bu demee ci ab barab mu wormaal barab ba loolu yàlla moo ko njëkk a wax yonent yàlla Muusa fa qala'na alayhi kon mu ngi koy defar innaka bil waadi al muqaddasi tuwa kon mu ngi koy commencé di ko defar kon loolu moo indi baatu ak tarbiya te mooy defar nit ki su fekkee ne nag dañoo ñëwaat ci di wàcc ba ci suuf nag ñëwaat ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne saxaaba yi alquran dafa ñëw di leen defar di leen yar maanaam di leen jaarale ci li ñëw tudde ak tarbiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon tarbiya nag dafa wuutee ndax xam nga ne moom ab docteur la te dañuy wax ne bu dikkee kenn ku nekk ak ni mu lay fajee mooy kenn ku nekk ak li la dal ak ni mu lay fajee loolu moo indi mu ñëw ci suratul Hujurat di wax saxaaba yi alxuraan di wax saxaaba yi ana nan lañ war a dundee ak seen kilifa kon gisee nit ki bu ñu ko defaree ba tarbiya ko yi dana xam nan lay dundee ak kilifaam fi mu ne lu bëri li ñu wax naan yoonu murit léeg-léeg ku ci dégg loola naqari nit kuñ defarul léeg-léeg moo koy waral maanaam nit koo xam ne day jékki-jékki rek génn waxee noo xam ne xëy na mën naa am sax liñ ko ci def naa am da doon jéem a dafa daanu jël wala waxi daanu te daal wax joo xam ne bu paree moom xel du ko nangu te it day génn ci ak nite loolu it léeg-léeg moo am fekk ne ba mën naa am kon kooka dañ kaa def bëri wala xëy na mën naa am alhamdulilah alquran bi mu dikkee di wax ak saxaaba yi xam ngeen ne am nañu daan toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati seen kàddu ca kaw fii ne loo xam ne sax nit ñi mu koo dégg fii ci suñu sëriñ sax léegi da nga koy dégg ne loolu amoon nañ ca jamonoy saxaaba yi mooy lan am na ñaar ñu mas a toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci démb dañ doon ŋàññante maanaam ñu baal ma baat bi mooy kenn ka daal di ŋàññi morom ja ŋàññi wax ko loo xam ne kenn mënu koo nettali waaye loolu nag li ñuy déggee mooy taxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nit koo xam ne maanaam moom daa gën a mat ci nit ñi moom daa gën a mat qul innamaa ana basharun mislukum waaye nag yuuhaa ilayya daa mu ma wuteeg yi lu mu wuteeg ñun mooy daa am luñ ko dee yi moo tax moom noo ma sa mel rek boo ñëwee dana xool li baaxul ci yow mu fexe ba génn ko te loolu mooy at-tarbiya mooy defar nit ki ba li nga xam ne moom moo koy yàqal ci dundam mën koo yàqal ci digganteem ak boromam mu fexe ba nocc ci loola dindi ko teg ko na le moo tax alquran ne daal di ñëw daan ne yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi gisoo kon kàddu yi ngeen yëkkati sax dana leen bu leen yëkkati di seen kàddu waaye nag bu leen ko jël mbéyu maanaam bu leen toog tollati ca àll ba it di ko woo di ko yuuxu ci turam nan ko yaa Muhammad uxruj Muhammad génnal fahkum baynanaa génnal àtte da nga gis koo xam ne balaa egsi la ko yuuxu loolu lépp alxuraan ñëw di leen ko aaye kon loolu mooy baatu tarbiya kon ca saxaaba ya sax noonu la leen doon defaree waaye nag nit daana ñëw it mu xam ne ko daal ne kii nga nangam mooy jafe-jafe mu ne ko bu def nangam mais nag misaal ka ñëwoon na ko dégg mu ne ko laa taghdab bul mer ndax kooku xam na ne moom benn jàngoor rek moo ko mën a gàllankoor dëgg-dëgg mooy daa gaaw a mer lu ko waaye wax rek daal gis boppam kooka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul mer am na keneen koo xam ne day ñëw ne ko dénk ma mu xam ne kii kat jafe-jafe mooy ragalul yàlla ni mu ko war a ragale mu ne ko ittaqillah haysumaa kunta na nga ragal yàlla foo mën a nekk am keneen ku dikkaat ne ko dénk ma mu waxaat ko leneen keneen ñu ne ko dénk ma mu waxaat ko leneen loolu nag du wuuteeg kiy wax déedéet bu wuuteeg ki ñi muy waxal
ñi muy waxal ñoom ñoo wute ci seen biir kon loolu yi tarbiya loolu feeñoon na fa bokk na ci nag bu fekkee ne dañoo ñëw nag ba ci kii nga xam ne moom mooy suñu yaakaar nga xam ne moom kenn ku ne xam na ne moom ci jëmmam rek moom moo njëkk a defar waaye nag xam ngeen ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan addabani rabbi fa ahsana tahdibi sama borom moo ma yar maanaam moo ma jaarale fi ma war a jaar muy borom moo ko defar moom it loolu moo ko gaar ndax ci ab ndawam ci la soobu bëgg yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag fekkoon na te xam-xam suñu tubaab fekkee na te xam-xam nag dëgg yàlla nañ de loolu faaw nañ koy nangu fekkoon na fi it ay kaam fóore ñu jàngoon ba war na aw lef waaye xam ngeen ne nit daana jàng ba mokkal alxuraan mën a commencé suratu baqara ba suratu naasi waaye nag boo jëflanteeg moom it wax dëgg yàlla du tax mu jëf ak yow jëfin mu woo gërëm wax na la neex kon loola li ñu wane rek mooy kon ndekete am na ñoo xam ne daanam jàng ba làq mboolem xeeti xam-xam yi waaye defaruñu woon nag ba nëg ni loolu nag mi ngi am ba nëg ni da ngay gis koo xam ne dana jàng ba làq mboolem xeeti xam-xam bañ ko tudde borom xam-xam waaye da ngay xam ne kii nii defaruñu maanaam amul ay teg gii yow war a am wala defaruñ ko maanaam tarbiye wuñ ko mooy jaarale wuñ ko fañ ko war a jaarale dëgg-dëgg fa mu war a defaroo loolu day am waaye nag nañ xam ne ñaari lay am ñaari yooyu nag am na ku jàng ba làq lépp defaruñ ko waaye am na koo xam ne dañ koo defar waaye jàngaluñ ko loolu ba tey danañ jafe-jafe day amaat ndax dañuy wax ne nit ki li gën mooy nga jàngal ko defar waaye boo ko jàngalee doo nga nag moom te defaroo ko kooku moom lu mu yàq du neex a defar ndax li mu yàq da koy jéem a layaat te xam-xam bu fekkee ne it léeg-léeg jàngaloo ko it léeg-léeg dana yàq loo xam ne ngir nga defaraat ko dana jafe lool làq aw maanaam ba wan na aw leef ci xam-xam ba bañ di leen soow waaye nag xam ngeen ne li fi amoon moom xawoon naa kii maa ne lool ndax mënoon ngaa jàng ba luñ la wax nga ton ñi ngi ñuy nettali benn agresseur boo xam ne daa kar benn waay bëgg jël alalam waaye ci di ko jéem a waare ci alxuraan bi mu koy wax ci alxuraan daa koy wax aaye mooy agresseur bi moo ko doon gàggal ne ko da ngaa yàq maska bi kon léegi kooku la koy wax nga xam ne yow mi koy jéem a waar moom mi ngi naan la aaye bi da nga koo yàq ñii nga ko waxee ne noonu léegi kon yow loo ci mën kon dañ koy deful waaye jàng na ba wan aw lekk waaye deful nga xam ne boo commencé aaye ko na la ko eggale kooku nag bu ngi deful nag moom kooku moom du neex a dajal dëgg-dëgg loolu nag la Sëñ Tuubaa ñëw nag daal di samp ay daara xam ngeen ne rabbi bi ñu ngi koy bàyyi xel boo gisoo tarbiye ko ñu di salam mën na ko tarbiyal ñii nga ànd tarbiye leen tarbiye lu am solo la rabbi la ko wax rabbi asxaabaka bil himma waaye nag wala turabbihim bi darsi faqat kon gis nga dafa ñu di salam na ko ñii nga àndal na nga leen yar ci li ñuy wax himma waaye nag bu leen jàngal dongo kon li ma waxoon léegi daal ne njàngum kese moom wax dëgg yàlla nag amul solo njàngum kese képp ko rek yam déedéet waaye nag mu ne bu leen jàngal dongo kon ñenn ñi juum nag mooy ñi naan Sëñ Tuubaa dafa tas daara ji déedéet tasu daara ji daa sensé programme maanaam nan doon doxee noonu la sensé indiwaat beneen méthode mooy nit ki nañ ko jàngal ba rek defar ko mu yëg boroomam nga xam ne lépp lu muy defati jëmmi yàlla ji rek moo tax ndax gis nañ ne am na ñoo xam daan nañ jàng alxuraan ñun bi sala sama waxoon na ko sax daal mu jig jamono bu ñu ca demee da ngeen gis ay gone yoo xam ne bu ngeen jàngaloon ñoom alxuraan xeeb seen njàng lépp lu ngeen defaloon ñoom xeeb ko waaye seen ngëm nga egsiwul ci seen tur yi loolu yéen bi sala sama waxoon na ko booba koy xam na kon am na ay gone yu bëgg ñëw yoo xam ne dinañ jàng lépp fi ne suñu galaas gi da ngay gis koo xam ne alhamdulilah léeg-léeg day gis am mag daal di commencé rek daal di jàpp ne moom fi ne comme que jàng na yenn téere yi rek jàng na yenn téere yi daal di jàpp ne moom kon léegi moom weesu na sax ñu koy gàggan wala ñu koy jubbanti te teewul mën ngaa jàng
ba ne waaye nga ñëw boofu ci koo xam ne xëy na mën naa am du am njàngam sëriñ nit ak defaroom yéeme ndax suñu waa defar na fi ñoo xam ne xëy na mën naa am seen njàng demul noonu léegi sax am na benn mag bu baax bu ko mos a wax daan nañu léeg-léeg dañ leen jël benn mag daan ne mag sàngam daan ne borom xam-xam la woon daa jàngoon ba làq xeeti xam-xam yëpp mu ne déedéet léeg-léeg ñu wax mag moo xam ne nee na làqu woon xeeti xam-xam yëpp daa defar woon rek nit defar woon te gisoo maanaam defaru lu am solo daa defar woon maanaam nit ku defaru la ndax lan lu tax mooy ñam gam nekkaloon dafa defar woon waaye sëñ bi nag boo daan ñëw ci moom nag day fexe ba li war a nekk ci yow boo weesoo jàng am na nu lay tarbiya su fekkee ne da ngaa tolloog jàng mu yóbbu la ca daaray njàng daara jën jàngee bu dee daaray laxasaay yi ñu yóbbu la ca xam ngeen suñu tubaab daana jàngale sax ci ay tomb ñoo xam ne xëy na mën naa am seen njàng sëriñ woon waaye teewul mu daan leen tombal ay tomb yu gàtt yoo xam ne duñ ko fàtte te ñu def daana ko def ñu def nit daana ñëw rek xam ngeen mu ne ak diinu an nasiha diine mooy laa biire kon bu ko jógee mu commencé di laa biire loolu lépp ci wàllum tarbiya la aju waaye bokk na ci mooy tarbiya léegi ak tarbiya bu njëkk ga loolu ba tey gars yi danañ ci indi ay débat yu yaatu ndax tarbiya ga amul bu njëkk ndax des na ci daara yi ba léegi wala déet ndax tarbiya bi ma la wax ne naan suñu moom la daan def bokk na ci mooy bu diggante timis ak gee sikkas ci njëlbéenu tubaab moo ko daan jiite bopp dañoo xam ne daanaka takk ndiggam sax di dugg ci sikkas di baatu laa ilaha illallah kon am na ñoo xam ne kon daana leen tarbiya kon tur yàlla kon tarbiya yi bokk na ci mooy am na ci ñoo xam daana leen dox tur yàlla ndax moom boo dikkee ni ñu koy defaree mooy day xam yow ban jàngoro moo nekk ci bi ne bu dee da ngaa rëy mu di la yalwaan loo te tey bu nit rëy loolu nga xam ne foo ko fekk day yëkkati boppam nga jékki-jékki solloo ko ay sagar delloo ko ca maanaam dëkk ba nga xam ne xëy na sax mën naa maanaam moo yiliful waa dëkk boobu mu dem yalwaane nga dem ba ëpp rëy dañ ci moom nga xam ne moom léegi mën naa sol ay sagar rëy boobu day dañ xam nga dañuy wax ne ndongo bi léeg-léeg boo gisee ak ndongo daara bu tërbiye woo dëgg bu leen si waatee buy liggéey bu bokk ak keneen ki nga xam ne daa jàng ne tërbiye wuñ fi ne kooku noonu mën naa bañ a seexlu dara ci xeeti liggéey yi waaye da ngay gis ndax day dugg ci kër mën naan sax mu yalwaan ñu bañ ko jox mu génn demaat feneen naaj bi tàng heure bu ne mu koy dox loolu dema mu jàng moom jeex ci moom tàkk ba léegi moom groupe yëpp aw métit waaye ni dëgg na ngay am kon loolu daañu ko def bu fekkee ne ngaa bëgg lekk boo ñëwee ni mu lay defaree moo da lay woorloo nga xam ne léeg-léeg mën naa jékki-jékki di ne la wooral fii bi sàngam su dee da ngaa bëgg ay nelaw nag moom moo ci gën a léegi dañuy wax ne bu dee da ngaa bëgg ay nelaw mu xam ne yow mi ku bëgg nelaw nga ndax ab docteur day faje day bàyyi ba waxtu gee buñ ci liggéey ba pare mu jékki-jékki woo la ba nga ñëw mu jox la limu turu yàlla ak ay alquran wala mu ne la jàngal ma diggante nangam ba nangam ci alquran nga xam ne léegi-léeg bala ngaa eggal ñu ne ko fajal te suñ moom du def loo kenn nga dem tëdd ko kooku du suñ joom du wax doo benn moom ne la kaay def lii nga dem te defoo déedéet mu ko caag loolu daanaka def loolu it moo tax mag ñi nga dégg ñu naan dañ daan naafila kaamil alquran heure sàngam ba heure sàngam lañ daan taxaw ñooñu dañ leen cee tarbiya donc suñ classe gii tey ku leen maanaam sëñ bi nga xam ne da ngaa xaw a metti nooy defaree sax dañ lay daw ñoom kay li ñu bëgg mooy fu xumb fu neex foo xam ne moom day bakkane lool nga xam ne ay bakkan dong lañ koy toog ñu ñoom seen tarbiya bi léeg-léeg daal yu dégg ñu ne daa neex maanaam lañ fay lekk ak lañ fay def dong moo tax xam nga ñu taxawal ko. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye